jërëjëf jaajëf Abdoulaye Diop Yacine Pouy maa ngi lay kontaane bu baax di nuyu auditeurs yi déglu ak internet yëpp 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 maa ngi leen di jaajëfal bu lu bare bare bari ci seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg ay parfum yu neex yu ci mel ni Saphir ak Tolka ànd ci ak Agro Safi moom mi nga xam ne moo ñu indil Safilak waaye CCPS ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax li nga xam ne mooy l'écran ñoom itamit jërëjëf waaye sant bu baax gërëm li nga xam ne mooy seen wéef ànd ak Cabirex moom laa woowee supermarché bi nga xam tabarkàlla lépp lu jëm ci wàllu électroménager moom moo ci mën fuuf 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 seen journal des faits divers xalaas ànd ci ak l'homme passepartout ak Mamadou Ndoye Bane Makhtar Siar Ababacar Delo Ziar mu ngi dox waaw ñu ngi sant bu baax maa lay nuyu di nuyu Ban di nuyu auditeurs yi internet di leen baal àq bu baax a baax ci koor gi abaa maa lay baalu àq de baal nañ la baal naa la àq de loo ma àq man maay baalu maa amee ñëpp àq ndoy baal leen ma àq de waaw ñëpp baal nañ ñu woor ci jàmm amin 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 woor ci jàmm woor ci jàmm jërëjëf waay amin waay amin aja amin amin ci doone ban am sant rek ñu ngi sant bu baax yow yaa ngi dox waaw di sant bu baax di ñaanal ñëpp jàmm rek woor ci jàmm ak salaam waaw woore ko ci jàmm ak salaam te nit ñi gën a tàppe xool yi daal jéem a jàppalante may ñaan ñi nga xam ne yàlla da leen a may wërsëg ñu gën a góorgóorlu ci néew di doole yi ndaxte wax dëgg yàlla weerum promotion la ñu yàlla may wërsëg nañ gën di jàppale néew di doole yi surtout dëkkandoo yi surtout ñi ngeen dëkkal surtout ñi ngeen dëkkal di leen jàppale ñi nga xam ne ñoom nga leen dëkkal ndax ndox du romb pax waaw su do rajo bii am na ci ñoo xam ne dañ fiy ñëw chaque matin Aba yaa ngi leen di gis chaque matin ñu ñëw fi di ñaan dimbal ñii dañoo feebar ñii dañoo am problème mu lekk donc gis nga ñu ci def li ñu mën voilà quartier ba quartier la ñuy jóge te soo demee quartier ba ñu jógee am na fa ab millionnaire wala milliardaire bu leen mën a jàppale mais gars yi di jàppale koñ moom mënoo cee nekk yàlla dimbali la ngay xool naan aw ma kenn ku ma dimbali loolu mënul nekk fi réew mi toll nii loolu mënul nekk mu ci nekk xam na koo war a dimbali bu dul sa waa koñ am na mbokk moo xam ni yow xam nga ni war nga koo mën a seeti dimbali ko ci weeru koon dimbali ko rek nga def ko rek te yàlla tax ci suuf nag ci suuf surtout te suuf rek te yàlla tax ci suuf waaw am na solo waaw Fat bi maa dégg la nga naan ay yaa Seyda Fat bi nañu tàppe xol yeeg waaw waaw ñu koy ziar ba yaa Seyda mooy yaay nante yi du nga ka nante yi nekk groupe Fatick Media mooy seen yaay yaa Seyda ku baax la waaw yor naa photom boo xam ni sax yaay Aïcha ku baax yor naa benn photom boo xam ni benn photo mun maa man ne damaa jógee daara ji ñëw Dakar di jaay branché branché rek soobee ba di koor gi de Ban yaa ngi naan nañ tàppe xol yeeg xaw ma lan koor gi bu ñu tàppewul xol yi sax xol yi dina tàppewu force doole mooy aaloog di kaas ak di mer ak di énerve tali bi xeexi ci tali bi la mais loolu sa waay diplomé jour la rek yu xuluwaay duñ songo daal yu xuloo rek loxo du jug xuloo rek ah xol ni ngay doy ay fonto way bal ko bal mako lu soyon ah duñu wacc de auto yi mom duñ ko wacc dole ban tay lo indi Aba damay faral di wax fi sama ay wax souvent gaay di reeni len samay wax jalu mous la sumay wax tay ji nit ñu bari ndaysan duñ d'accord ak man mais dama len di comprendre way suñu demé ba quel ab dire di lama len won wax wol bu ye lama len don téré wala lama len don wax Aba def len ci attention dañ koy daldi gis waaw ma bàyyi passepartout mu def rappel bi Aba daaw ñu ngi fi doon wax waxu Claude Wan lu fi dana fekk bi ñu fi doon sen Claude Wan ba ndaw soos nekkoon ci biir ñu koy wax madam si soxo defoon fi ay vidéo moog ay gaayam et pour rappel madam soxo ñëwloon fi tontu de ñëw na ba fii mais dafa dox ci xelu booyam mu nekkal dafa ñëw dèjà ba avant muy exi ci ginnaaw la taxaw ci enseigne bi def benn vidéo ne maa ngi RFM bi mu ñëwee ñu koy enregistré moom tam mu ñuy enregistré waale voilà noonu la def dañ koy enregistré moom mu ñuy enregistré c' est que madame ñu pare mu jël audio bi duwo ko ci groupe ak vidéo bi loolu moo tax teguñu ko ñu yónnee ko message waxoo ko mu lire ko tontu wuñu voilà non am na def naa am est ce que am teguñu ci tuuti non teguñu ko sax dañ ko mu jë bàyyi madame Cissokho biñ ko bi ñu dénoncé fii ni Claude Wan ni arnaque la wax ca lañ ca war a wax lépp jël suñu ay responsabilité ba pare ni madame Cissokho mën na tontu manam si sama sama xarit la mo wax dëgg yàlla gi depuis yi mu créé yëpp ma koy dénoncé ñun ñaar dañ ci wax su ma xewlee dara sax daf may woo bonne année la may def koor gii day kii ba ma amee naqar daf may attaqué na la fi de waa attaqué na mais waa wax na dama ne la xañ nit ñi déglu ma loolu def na ko mais tamit lii tamit da koy def lii ma wax nii tamit da koy def de mais lee tamit mais bi mu ñëwee tontu fii
dafa ñew taxaw jël vidéo RFM ni ma ngi ni pour RFM pour certain doy ban nangam lolu amagul 1 an amagul 1 an ko faté ma yéggal ko ci kaw interviewé ko mune ma crowd wat gema nek mën na la fay 9 que man bima koy interviewé pour tek li droit de réponse am khlas mom dafa activé won téléphone mom ak ñimu andalon ñumay enregistrer walé interview bi interview avant mokay tek ci radio bi mom diffuser nako ci réseaux sociaux yi motax ñun ñu arrêté won téguñuko corobat gogu ma don téré nit ñi nan len arnaque la ñafa nekkon di liggéey corona kon mom bi ñew ñam andalon wa ñam andalon ak ñe nekkon ci groupe ba ñeton don duggal seen xaar ñoy wax tay lan la ay problème dafa am deglu wa yeen wa khalas manen di nuyu di len geureum di len sant man membre crowdwan la nga ni daw lama suma jabar duggal crowdwan bobu momit xaritam nenako crowdwan de da ngay gagner xaliss da ngay bi da ngay patat manako madam mune wa sama jabar de manako xaliss senegal boku ligeyul de bu fekk dang ko bëgg jot ci ñu yom ñu ci bari dañ lay arnaquer manako li ya un grain d'arnaque mune ma amul bima expliquer mune ma comme yow mëno dugg ni bu goor man dina la dugg comme ça man sama côté parce que wo duggalé ni rek tay jëf tay yé jour da ngay progress xam nga day am ben somme buy dem 10% nga ci mom am lu ben somme buy dem ci sa back office sa compte quoi légui mom mu dugg bi mu duggé mu upgrade def na ci 350000 euros ci ar yék ba dem ba titanium wara yék di dem yu jéki jéki man dal dama jéki jéki boy dugg crowd war sax da ngay am problème pour connecté bon ñu nan déta way ñu jék jék ki ñu fi taxone ñep dugg muy madame Sissoko c'est la principale intéressée mu indi mu jék jék madame Sissoko indi pétrole sama madame ne ma wa mais pétrole amna ñëriñ pétrole bi xawma lan expliquer man ko mais ngeen def code wan yeggul ngeen bëgg def pétrole quand même arrêtez ça ba lañ ne ngeen di foy ñi seen xass lañ ci def ñaar ñaar mom ci gën metti benn wër moy gaay bu ñi andé ak madame Soho attaque ndoy ban benen bi moy doomu jaamur yang don crampé di len duggal té ñom ñop ñu ne won li ay arnaque la ñom ci sen bopa mais leader yi sen bir yeen leader yi sen bir amna ñu taxawon di défendre len défendre bobu nonu gaay don def fa lañ ko téggon défendre bi ma duñ len digon gaay di wax wala duñu xamone lu nekk ci bir wala nu mu démé wa parce que ndoy ban bu waxe waxna ki ni ga madame Sissoko ni ga li ak li ak li la comprendre nga madame Sissoko weddi leg tay ci tay senegal madame Sissoko na gene mu wax ak assente mais wax ji wax ko rek mu jeex wax ji dafa franculay xam nga tay bo woy ay nit buñ duggal sen alal ci lo xamne da nga len ne di ngeen gagner li na arnaque la ñi deugar bop dugg ci continuer ñi di ci def ay upgrade di def lu ne sen back office ñuy gis xaliss bu mënuñu ci jot dem ba yow sa back office sax mëna toko ubi chaque jour bo ubé ñu ne la ñu ngi en maintenance ñu ngi ci entretien yow lan ngay def len fi do fi deug madame Sissoko do fi deug kenn ci leader ño xamantene ño fi nekkon di reuy lambi do len deug dama lay wax deug rek la ça c'est de l'arnaque arnaque ba mu ngi ni ñun ñep ci biir lañ bok arnaquer nañ ñu le fait luñu wara def nak moy ñu jëma liggéewu ñu porter plainte waaw nañ porter plainte parce que ñu ngi lay ci patron pay liñ doon def ci crowd one lañu def ci patron pay ku fa demi tamit ñom ño ci bénéficier wu sa kaw ki jégg affaire bané France lool nak modul dundu di dundou nan yorna ay millions yorna ay milliards fek la nga yor yeb arnaque la lolou man yalla nama ci yalla mussel lolou du dundou te beus bo dewe di ngol layok suñu borom lolou du dundou voilà madame Sissoko na baye limi def te dina ci gis dara nañu tej ñun ñep nañu jël suñu courage à deux mains ñu dem porter plainte parce que xaliss bu mu munta lek suñu xaliss la amul xaliss bu lew bu mu lek ñun xaliss bu lew lañ ci duggal waaw amna ñoo xamne jot ñu jël dara genné dara ci seen ki te duggal dañ ci lopp ay 300 kek ñi ay 1 million peut-être ñom ñuy doxat ba paré ñuy taxaw di def ay vidéo yo xamantene di woné xaliss bi di doflo nit ñi melni comme si ñom ñoo mom nit ñi nga am un peu de pudeur mais taxaw ci télé bi nan da ngay joxé xawma cadeau 1 million xawma da ngay joxé ay nit di anniversaire non attends c'est trop amna xam dafa ñaaw te yépp ci kaw l'argent di ki di kaw nit ñi nga koy dund mais lool dafa ñaaw lool lañu wara dénoncer ñun dem liguew dem porte plainte waaw dina ngokki xaliss bamu jeex tek amul dara lo xamne moko ci mom momu ci dara
Aba danawul de sama xarit bi madam ci soxo suy def ay séminaire de dajalé fami di wax ak ñom fu ay 5 fois parce que man damay xey suba on me paye pour que may yema yex sénégalais No fay ñu la pour nga yé sénégalais de yow ya jël juk sa yoonu bop pour yé sénégalais wa pour yé lé ci ñi bëgg yew lé nak tay gi lool non man da am na ño xam duma leen arranger motax tay ja suñu def yéne débat yi wala yéne vidéo yi dañ may sanni ay xéer ba may bëgg dé mais dama jankess man ban li ci xalaas la jox di ci wax li voilà même suñu ben mais li da ngay wayé dé parce que li amul sens gis nga réew mi dafa bari ay exemple yo xamni dañ ko wara di jox ndaw ñi ñu liggéey commencé ci zéro ay marchand ambulant ay ku doon way ñukoy ayé way ay ku doon li ñu ci mag di ci mag di ci mag di ci mag ba tek dara mu leer nga koy gis ni mais pas ay ana yow ana man Tu as l'exemple. C'est de l'arnaque. Mouy patron paye, mouy crotte bouane, mouy benen boumoudon. C'est de l'arnaque. Nyom, ils te font croire que vous allez être millionnaire. Néna la suma djaba dafa upgrade. Xam nga upgrade moy lan? Moy nga jogé ci benn niveau, dem ni niveau bu kawé. Ça dépend ci somme bi ngay dougal 350 000. Mu dem ba nek titanium. Benen bu ci top titanium pro la. Après nga nek ci directeur yi ak affaire yi. Ba légui ba légui du 1 franc bu mu ci lek dego mané la man bima xamé né que li du dem man dama arrêté dafuma ci sama xaliss ay dég mais bima gisé yi fi dox la ko né yow mu am fa ci back office am lu mot ay lan 60 quelques mille xolal nga investir presque 500 et plus cher de 1000 am ci ben 60 quelques mu nek sa back office manako li dama récupérer ko soko mu né récupérer soko récupérer ko len li da ngeen di jéki jéki mu nasay effectivement dañu jéki jéki mënoto dugg sa bak office bo duggé ñu la en maintenance mais ki xamné daf ko jité mom mu ngi ci benen level mu ngi ci benen affaire paré na ci crowd one millionnaire ci ñom la xana dé mom ak ñaka wër wayé ñi nekk ci souf kenn du ci millionnaire tous crowd one reverse ñi wax dañ koy convertir en xawma xaaliss xawma lan amul ci lenn luñ ci wax ñiko am ñep ñu koy gis seen bir bak office mënu ñu récupérer dara parce que crowd one sax monoto nga monoto sax dugg yow sa bak office amul ay millionnaire de amul dara ay millions sax amoko bay am million comme crowd one na ngeen def savaf yenen ci man lima metti yep moy ñi nga xamantene dañoo taxaw di len wax nan len ñew len crowd one nangam hein at ci yalla tay atu yalla ci wër bi la la wax at ci wèr bi bama duggé ba tay deureum crowd one musuma ko gis wa légui nak ni ñooñu lal nga len di waté ñu jël seen xaaliss duggal ko ci biir ñom ñun lañuy wax ay triant lañ ñun tam ñu né madame si soxo ñoy moy triant parce que du yoon nga bokk crowd one atu yalla man sama côté sa mettiuma mais ñi nga xamné ñom la jotta duggal man ñooñu ban beut lañ may xolé ak lan lañ may xolé vraiment dafa ñaaw alalu aduna ba mu jar kenn di ñaawo wala ngay gaddu ax nit ñi yaakaane dañ koy lek ni rek mu lew dedet kep ku ko def sa mujjantal nañ la sétane tay am nga serigne di bax way suba mo du bi rek moy premier lu mu ibi won na fi ayem de ni jaay ay garab di jaay garab bama encaissé lam soxla dafa ne mess ne menteng ñew ubi crowd one ñu nit ñu demat ci duggal crowd one gis nga neene mess dem ubi petroti gis nga petroti bobu da nan mess man malako ñooñu tam luñ ciy def yeb dañ ciy ñaak man ma ngi dugg ayem gisuma ci sama bop dugg crowd one gisuma ci sama bop nga bëgg ne ay petroti xalaatumako sax ay crowdon reverse yoy réclamer chaque mercredi diko réclamer chaque mercredi amul ben jeriñ bu mu la amal te li balay wax ñi nek crowdon ñu may deg te am nañu ci duggal ay million parce que ñu wax upgrade moy nga dogué bi level nga dem benen level da fay laj ben somme bo duggalé somme bo xala ñom ñoko nan tiix somme bobu day nax sa ñu la yaangi tel niveau bobu tu n'as pas d'argent xam nga lool yeb grawul de biñ ne dañuy fay ko par mois chaque 3 mois da ngay fay ñu bi chaque mois 3 mois yef joté ñom ñi ci kaw ku ci nek da nga doon fet mais am na ci ño xamantene niveau bu ngante la ñam am ñaat la ñam wallahi amuñu fa ben 10 000 francs bu mot ñun ñi nek ci souf ñun xam lu ñam ay 1 franc 2 francs ñu ne lool ngay fayé tak toor mo do nga ca kaw ñom ñoy fayé ko les milliers wala les millions
lolu ñofo nécessaire alors que yoy ya wax nit ñi lolu yoy ya wax nit ñi nek bo dougalé ay amna fo xamné bo fa tolo chaque 3 mois di nga am lo xamné dañ la koy fay lolu bimu joté gaay def li ñu wara def yépp on a même pas vu ça ni ay 100 francs la ñam ni ay 10 francs ni ay 25 francs khalas yamul dengue wala da courage abana nga de abana da courage wa xamné yi ñi jappé nit ñi ban sama bokk ñi jappé nit ñi len nax moy ñongi voyage dem amerique dem dubai ñu ngi dawal ay ran jour bay auto nit ñe ngi liggey diko dawal aba dama la fay affaire gis nga demul demul dubai bo ci corot wan bokul ci xawma naka la tuddu mu ngi dawal ay auto di voyage di ñew keneen nak keneen nonu donc nit ñi nañu gëm ni liggey mo la mëna may li nga bëgg dum la mayul lene mënu lako may il faut nga ben affaire gis nga dugg ci corot bi ni 10 personnes c'est kaw mom ci bopam mo leen di dajalé den yobu ay dubai den jox xaliss ñi wone xaliss nan ñi ngi gagné gagné wuñ dara niko nit ñi wax na pyramide de ponzi non dafa compliqué dugul xaaliss la nat bo xam do mo sa teggi te gis nga may xam lolu gis nga ma nga lay wax ni petropay mom tan yeb yeen nit ñang koy deg ba heure bi dewen crodwan heure bi dawlo won mu dox lol dug fu ne li ma gëna metti moy wa touba ngir yalla ak yonent bi nit leen ni naxé man metti na ma torop marché occas bir dekk ba jeggi sen moromu jek tok di len foy comme ay lu ken xamul lolou dafa ruslu deglul pare guñu encore man mom sama côté waxuma ko de mais jambour yi nga xamne ñom ñoo jotta dugg ak sen 55000 duggal ñeneen ak sen 55000 duggal ak ñeneen ak ñeneen amna ño xamne dañoo upgrade dugg dem xolal ma lol rek vraiment li dafa metti ci xol metti na de te nit ñi balu ñu len ko de bu ñepp déggo won dinañu délo ñi ñi seen xaaliss ndax ñom li ñi dañ do wax né arnak ñi ñi di bañ dékété dëgg la sama ben rak mo wo depuis Tunisie mu né ma bul dugg du dëgg du dëgg bul dugg ma dëgeur bop rek ñom ñepp ñu ngi patron pêche ñu ñu lek nak patron pêche di lek seen xaaliss ko fërénan ko group bon ñom paré nañ ja lool la la bëgg nga xamal ko fu toll ni man lén rek la di def ko conseil ñi nga xamantene ñepp seen xaliss duggu na ci biir du dem porter plainte gis nga Sénégal justice bi dafa am yoon bo demé porter plainte mom mo fi indi crowd wan mu ne ñu duggé tant ñu duggé tant upgrade tant def li te lepp dañu jik affaire yi 16% importante ba paré mom assalamu alaykum nga ñu def way wa xalaas yi heureusement que yéne ngi fi ndax dëkk bi li fi nekk musiba nar loy la. Moi, je pense que nous avons raison à Ndoye Ban. Je tourne ici à Ben Leader, Madame Sissoko, créé ici Crodouan, Ligny Dougou, un an le presque janvier 2019, le Ligny Dougou, non, janvier 2020. Le décembre 2019 l'a commencé, ben, janvier 2020 l'a commencé le Dougou. Même si nous sommes en affaire de nous, nous sommes en propagande. Nous sommes en train de faire des choses qui ont été 60 millions, qui ont été en train de faire des choses. Nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de faire des séminaires, des choses qui ont été en train de faire. Je suis en train de faire particulièrement presque 2 millions et quelques, tellement de choses qui ont été en train de faire des choses. Ubik benen ki bu ñu petropay commencé wat difa géré bay ñu nekk fepp gaay ñu yoxu bu ñu tu def ndax mom mo daan jël di inscrire nit ñi di le wutal ay code di le wutal ay nit ñu duul te yéne dafa dem bloqué ko ndax su daan joxe sax xaalisam la daan joxe mais du won xaalisu club won comme bu arnaque bu mag la def mo raf ki mom je pense que ni même dig war na mëna intervenir ndax c'est trop facile koku yeb ci xaalisu ko wala ni ngi jëlé bu ñu di continuer na amna ben société bu mel ni ñu kon créé ba lekk xaaliss jaay dem créé di wax crew la légui bay ni crew won dem ñu ubbi ji bu ñu wax petrol pay na wax bu ma je pense que c'est genre d'arnaque il faut que ñu taxajité on compte sur vous ndax yéne remonter information mu la réglé ak ñu jëna fi ndé doon do fekk ci que ci radio do ñeu taxaw di wax nan que li nga xam loko affaire bi ki ñu mëna l'emploi etc yoyep
je pense que nous sommes fatigués de nous faire un fit de nous faire un fit de nous faire un fit. Je pense que nous encore sur vous au moins pour leur avis. Bon, ce fait que nous avons eu des réponses pour l'air, l'homme de Mumbai et l'homme de faire avancer, faire les téléphones, etc. Merci aussi. Je ne sais pas si vous avez à suivre les données. Je rappelle que Madame Sissoko, tout le monde le bari bari. Toujours son ubuntu, oubille n'koko, son amélum y tente chili, comme toujours. Rek. Djadoul Mouignoua, elle a son mon numéro, elle a mon numéro, mon nom, contact, c'est mon numéro, nous devons interviewer. Parce que si vous avez des films, vous avez des films, vous avez des films. Dañ ci dugoon bama len alerté ni len genn len ci daño lank ba méréma anañu tay wa té fi ci fan yépp ñi ngi wax ak man mais dama leena iñané tontu amna ci am ben xar bo xamni mo deugul bop na néma waaw madame sox woul kenn ño dem fekk ko fa effectivement né tamit lool na assumer lool dam c'est vrai voilà lool tamit c'est vrai mais tamit yow du kenn ko wo ñoy mujjé ñëwaat ci yow di la clamer wa ñoy ñëw dima clamer fiek ngon digi xol groupe whatsapp ñun ñofay nek débat nangam nangam doy ba nday day tangal mew day ki nangam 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 li li mom dafa lèr mais dafa lèr wa dafa lèr internet ci ci lu mu joggé madame sox ci ayam lu joggé waaw jaar ci crowd one ki ñew ci petron pay jaar ci qnet te fi joggé créwat lène créwat télé ñeen dugat ci rek dama ni la même chose petron pay yalla nañu yalla baye gudd fan ak wërgu yaram dinañ ci def émission ñafa nek di nan ñi nga ñam xaaliss de ma bëgg lène expliquer. Amna ñu ñu ko ma ci waxal dem mënuma man ma ngi fayéku suñ dé 100 personnes amna 30 personnes yu ci laal xaaliss mais amna 70 yo xamné tay ci laalu ñu 1 franc mari xaaliss ñu mujjé ñew lañuy jox ñi jëkë ñew ok groupe bobu jaaru nat la groupe bi day jék jék tejj ñeko ubbi won jël millions yi ni fess dem ak ñom mais ban non lay démé sénégalais tamit boy ni xol man ngeen xol via les réseaux sociaux tay mënu ñoo am lu mat 500 nit di ñu xol ken andu ci donc mo lay wone ni nit ñi ñu ngi éveillé wu amna ñoo xamni nañu am expérience mais aba xam na li dundu na li aba kilo dugul ci lool kilo ci dugul kula jégué mo ci dugul ño xam sen mais xol xol ki jabar mo ci dugul ñen ni ki nga bokon day ak bay ñen ni sama am mo ci dugul kula jégué donc mo ci dugul mo la ci dugul exemple ci réew mi de ñu ngi fi gañ de bouche à oreille il y a des cadres amna ay cadre yu ci né ay petro pay ak ay c'est de l'arnaque pure et dure allo président.